والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وكي جلدي وكي leen ziyaara tey ñu ñëw ci bindu sunu maam Ibrahima am wala lenn ci ay ngëneelam ci alquran sunu borom tabaaraka wa taala day wax ci alquran ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikiin shaakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siraatin mustaqim wa aataynaahu fi dunya hasana wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon moom képp dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi ngir dafa dajale bépp melaw yiw ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw baat boobu muy inna Ibrahima kaana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg dafa mel ni ku doon tagg tagg wu gudd sax lu mu gudd rek mën a wax lu weesu loolu yi suñu borom gàttal ci baat boobu ndax lépp lu tasaara woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet jikko yu laab lépp suñu borom dajal na ko ci yonenteem boobu di Ibrahima moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy suñu borom melal ko ba tey ni ku torox lu woon la moom Ibrahima ku doon topp yàlla la ku taxawoon ci ndigalul suñu borom la muy qaanitan lillaahi suñu borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xaniifan walam yakun minal mushrikiin loolu li muy teg mooy ku wéetaloon suñu borom la ku sellaloon ak jaamam la digganteem ak boromam ku wéetaloon yàlla la sellal ak jaamam digganteem ak boromam te daawul boole yàlla ak dara daw ko bokkaale ak dara noonu la ko suñu borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam sunu borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la wax ni tànn na ko daf koo tànn ngir yan ko ak yonenteem waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jubbu yoon wi nga xam ne mooy eggal ni ci ngërëmul suñu borom suñu borom wax ni wa aataynaahu fi dunya hasana wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin mooy defal na ko aw tur wu rafet ci àdduna fàttalik bu rafet ci àdduna te ëllëg it dana ko boole ci mbooloo mu baax ma ñuy xéewale ak janna di am it ngërëmul suñu borom Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko sun borom nattu mu jàll nattu gu mu ko nattu mu jàll mooy mu matal yam ko nattu yépp wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko suñ borom ràññee def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama bokk na ci ngëneeli suñ maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag tooñkat ya bokkuñ ci te mooy way bokkaale yi ak ñi dëng qaala wa min durriyati qaala laa yanaalu ahdi az-zaalimiin naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu borom melal na ko ci ni siddiq la waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mooy ku bari lu muy dëggal mbiri sunu borom la waaye noonu la ko melal it ci ak matale wa Ibrahima alladi wafa mooy matal na mbooleem li ko sunu borom digal ci ay jikkoy ngëm Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu suñu borom sant yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti bokk na ci ngëneelam suñu borom jàppee na ko ab xarit
wattaxada allahu ibrahima xalila maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo lii maanaam mi mooy cofeel gu mat sëkk bu suñu borom am ci moom ndax yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamam te Ibrahim dafa doon ku matal ak cofeel diggante ak borom cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam noonu ay mbokkam ngir jëm yàlla it sopp ko ngir loolu yi ba jàppee ko mu di ab xarit ñu wax ne wattaxada allahu ibrahima xalila ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin alquran wax na ne wa ma jaala alaykum fi diini min harajin millata abikum ibrahima huwa sammaakum al muslimin wa sammaykum al muslimina min qabl yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey suñu borom daf ko digal mu topp suma ibrahim summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata ibrahima haniifa lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg-dëggi maanaam dëgg-dëggi islaam ja yonente yi jafandu woon na lay wax islaam ji yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu toroxlul suñu borom wommatul suñu borom moom képp di ko jaamu te bañ ko booleeg dara wakiirlu ci moom képp di ko yaakaar moom képp di ragal yàlla moom képp di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk bu ko xam ni du am lenn lu mu bëgg li moom lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir yàlla lépp lu mu koy bañ lu muy bañ daf koy bañ ngir yàlla buy jàpp day jàpp ngir yàlla buy xaritoo di xaritoo ngir yàlla buy noonu it dafay noonu ngir jëm yàlla lii mooy islaam lii mooy maanaam islaam lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon yàlla tagg leen ci te yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam ibrahim wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata ibrahima hanifa loolu wax ni ana kan moo gën a rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëm moom jox ko suñu borom ànd ak rafetal te topp ngirum suñu maam ibrahim doon ko baax kuy sellal diggante ak borom ibrahim feeñal dafa doon ko feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam ni leen li feek wéetalu leen yàlla ak bañante ak noonu képp mooy dox sama diggante wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan hatta tu'minu billahi wahda lii mooy islaam yi suñu maam ibrahim loolu lii moo waral suñu borom tànn ko wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min saalihin suñu borom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëgit ci ñu baax ñi lay bokk la ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin mooy ba ko suñu borom waxee ne ko ñu wammatul jébbalul mu daal di jébbalul jébbal na seen jëm jox ko borom bi ibrahim ku tabe la waaye it ku lewet la ndax bi suñu borom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def dañoo jaar ci ibrahim leeral ko ni ko jëme ci niti Luut lañ jëm ngir alak leen suñu borom mu yabale daf leen a jox ndigal lu ñu wàcc doon ay gan ci ibrahim ñu ñëw ñu yor melaw ay waxambaane yu rafet ibrahim doon ko siiwe woon teraanga ak mangal ibrahim doon ko siiwe woon teraanga ak mangal moo tax
bi mu amee ab diir dañuy wax ne fukki fan ak juróom daf ko am yu gisul gan loolu andil na ko nox noxi xol mu demee ba gis gan ñooñi dafa daal di am mbégte lool di génn ci rocciku nag daal di andi benn wëllu defal ko ba mu baax wàjji ko ci safara daal di koy andi tegal leen waaye mu gis seeni loxo tàllalu wut jëm ci ñam bi Ibrahim gis ni amuñ benn xememteef ci ñam bi mu am sikk ci seen biir yëg tiitaange xol ngir liñ lekkut malaayika yi biñ gisee mandarga tiitaange jooju ci kanam Ibrahim ñu ne ko bul tiit ndax ñun ay malaayika lañ sunu borom moo nu yabal dañoo yónni ci niti Luut ngir alag leen booba soxnaam mi ngi taxaw Saara di dégg wax ji daal di ree ñu wax ni ree ji nag fa daxikat la alxuraan nettali borom xam-xami tafsir di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bég ci mucc bi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko dootul mucc ñenn ñi ne dafa bég ngir alkande ji yàlla jëmee ci niti Luut ngir daf ko naqari woon lool melokaan woowu ñu mel daf ko naqari woon ñu bégal ko ñoom malaayika yi ñu bégal Saara moom mu ne ko yow tam da nga am doom ju tudd Isxaaq ñu bégal ko moom itam ni ko da nga am doom ju tudd Isxaaq boo xam ni moom itam Isxaaq moomu ginnaaw bu mu doonee mag moom itam des na ku wërsëgal doom ju tudd Yaquuba Saara yéemu lool ci bégle googu ko malaayka yi bégal daal di wax ne man mii may am doom ak nii nu màggat sama borom kër bii di mag moom itam la ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am juróom-ñeent fukki at moom Saara Ibrahim toll ci téeméer at ak malaayka yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum suñu borom mbirum yàlla lii de yërmande yàlla la ak i xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim yéen waa këri nubuwwa yi wa rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlul bayt Ibrahim bi tiitaange jooju dañee ci xolam mbégte moomu dikkal ko ñu bégal ko ni ko da nga am doom yu tudd Isxaaq mu daal di xelam bi mu dellu si nag mu tàmbalee werante ak ñoom ci niti Luut ngir yërmande ju amoon ci jaam yàlla ndax lépp daan def léppam rek daf ciy dellu ci suñu borom mbir yépp da ciy dellu ci yàlla moom la suñu borom melal ci alxuraan ne Ibrahima la xaliimun awwaahun munib ku lewet la waaye ku daan dellu ci yàlla ku daan wonku la di naqar yi ñuy gis ci naqari suñu borom waaye malaayika yi wax ko ni ko Ibrahim dàggonte gi ñuy dàggonte moom booy ab woon ko gannaaw ndax lii mbir la moo xam ne suñu borom àtte na ba noppi muy dañu leen war a alak te suñu borom ab dogalam dara du ko dem la alxuraan di wax ci aaya yi ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil busra qaalu salaaman qaala salaam famaa labisa an jaa bi ajlin haniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi bokk na ci ngëneeli Ibrahim suñu borom setal na ko ci yow yahood yi woote kenn ku ne naan Ibrahima ci ñoom la bokk ñoog nasaraan yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la suñu borom setal ko ci ñaari woote yépp seereel ko it ak wammatu ci suñu borom seereel ko it ak sellal digganteem ak borom maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa maa kaana minal mushrikin loolu bokk na ci ba tey ngëneelu suñu Ibrahim mooy suñu borom setal na ko ci ak shirk te mooy ak bokkaale
Ibrahim mooy ki jëkk tabaski Ibrahim mooy ki yàlla dénk mu wattu doomi jullit yi faatu kon bala ñoo jeexal ci xissa Ibrahim ni ñu andee woon xissab Ismaayil Isxaaq it danañ andi ak xissaam waaye dañu waxoon rek muy Ismaayil muy Isxaaq ku ci ne alquran tudd na la saxal sa nubuwa waaye détaillé wul seeni mbir bu muy gudd moo tax ñu ñaar ñëpp dañu leen di ndaxañ ci biir xisab yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam kon Isxaaq suñu borom dafa wax ci alquran ni wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin te loolu mooy déggalee nañu ko Isxaaq mu doon ab yonent bokk ci way baax yi am beneen aaya bu mu wax ni wa baaraknaa alayhi wa ala Isxaaqa wa min durriyatihima muhsinun wa zaalimun li nafsihi mubiin ay barkeel nañu ko barkeel Isxaaq te bàyyi ko na ci seeni sët nag kuy rafetal ak kuy tooñ boppam Isxaaq mooy kan ibnu Ibrahim alayhi salaam Isxaaq mi ngi bàyyi ko ci soxnaam su ñuy wax Saara ci xeetu Isxaaq woowi ci ngirtal Isxaaq ci la yonente yi bani Israil yëpp bàyyi ko ka ci jëkk di doomam bi ñuy wax Yaaqub kon nubuwa gisul borom may yonente Yàlla Ibrahim mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu nubuwa gi yàlla may Ibrahima ci ay sëtam mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu muy Ismaayil ak Isxaaq ni ko sunu borom waxee ni wa ja'alnaa fi durriyyatihim nubuwwata wal kitaaba waaye ci ñaar ñooñu rek lañu bàyyi ko muy Ismaayil ak Isxaaq kon li ma waxoon léegi alxuraan tuddul lu bari ay teqantal ci dundub Isxaaq mbaa dundub Yaaqub lu dul lim tudd ci mbirum Yaquba ci digganteem ak Yuusuf ñàkk bi mu nekkoon doomam ngir bu yàgg ak coxe gi mu amoon ci moom ak yi ca am rek waaye lu ci dul loolu deful détail ci xissaam ber ko moom Yaqub ba tey kon li ñu mën a nettali ci xissab Isxaaq ginnaaw alquran andiwu ci ay détails yu gudd mooy liñ jëlee ci ahlul kitaab ñoom dañuy wax ni Ibrahim bu mu demee ba yëg ni ab diggam jege na booba fekk na Isxaaq dencagul soxna te baayam it booba bëgg ko woon a dencal soxna ci dëkk bii mu nekk ci muy jigéeni Kanaaniya ci waa Kanaani ndax la ko waral mooy ñooñu dañoo doon ñu xam yàlla ñu ci ëpp ay jaahil lañu tey bañ nag di dugal ci biir xeetam ci indi ay yàq-yàq bu moo sabab moom Ibrahim mu digal benn surgaam boo xam ni moo yoroon mbiri kër gi doon kum doy loo woon jox ko ndigal ci mu dem Xaaraan tànnal ko fa soxna bam demee it mu ko tànnal doomi Batuwaayil mbokki Isxaaq lañ ci wàllu baay ndax baayam doom la ci Ibrahima xam ne daal def na ni doomu baayam la dem takk ko foofu ñu ko wax Rafqa wax nañu ni ginnaaw ñaar fukki at ci ginnaaw bu mu ko dencee bu mat ñaar fukki at la ca am ñaari seex njëkk juddu ñu tuddee ko Iisu nga arab yi tuddee al Iis
ka ca des génn jàpp ci tànku mbokk mi ñu tudde ko Yaaqub ndax ñu jàpp ci Palestine Yaaqub moomu moom la ñuy wooye Israil nag ñaari baat la yuñ boole baatu Isra mooy abd mooy ab jaam wala safwa te mooy tànneef wala muy tekki rek nit Israil mooy Allah kon maanaam Israil mooy abdullahi wala safwatullah Isxaaq nag dañoo wax ne dafa bëggoon Iis lool moom la gënoon a bëgg ci Yaaqub waaye seen yaay nag di Rufqa moom Yaaqub la gënoon a bëgg ngir mooy doomam ju ndaw ndax lim gën a doon gone ba tey kee la gën a bëgg ngir moom la njëkk gis ci doom waaye kii it kii la gën a bëgg ngir mu gën a tuuti yi nett li ni Isxaaq dafa dem ba namm ndawalu rëbb daal di jox doom bi ñuy wax Iis ndigal sàkku ci moom ni ko indil ma ndawalu rëbb léeg-léeg ma ndawalu rëbb te jege ma ma ñaanal la ñaan bu ma sama baay ñaanal Iis génn di rëbb waaye seen yaay dégg na ndéey daal di gaaw wax Yaaqub ni ko gaawal dem rek ci ab gàtt demal ci gàtt ci jur ga jël ci ab gàtt rendi ko te wàjji ko te maskawu jox ko sa baay te boo ko joxee nga ne ko mën a Iis rek ndax boobu dañuy wax ni Yaaqub Isxaaq gis dafa neex ci Yaaqub def loolu ko yaayam digal ñëw ci baayam indil ko gàtt bi ñu wàjji noonu ni ko baay lekkal baay bi ni ko yow a kan mu ne ko mën a Iis baay bi làmb ko ni ko li ma làmb de dafa mel ne Iis laa daj waaye xet gi nag xetu Yaaqub la soxna saa nga taxaw fële di leen dégg di ko lekkal sa doom a Iis ni ko Iis sa lekkal te ñaan mu ko andi lekk daal di wax Yaaqub ni ko andil ma ñam gi mu andi ko mu lekk daal di ni ko jege ma ba mu ko jegee mu ñaanal ko yàlla yàlla nga def ci ay sëtam ay yonent yi ak buur yi li ma sama baay ñaanaloon itam ñaanal naa yàlla nga def ci ay doomam moom mii ay yonent ak i buur noonu Yaaqub daal di jóg ba mu demee nag Iis ñëw ginnaaw daal di ñëw ni baayam andil naa la rab yi nga doon wax bi nga bëggoon mu ko yow a kan mu ko mën a Iis mu ko sa mbokk Yaaqub Iis daal di mer daal di dogg ci ni dina rey Yaaqub yaayam digal ko moom Yaaqub ni ko dangay dem ca sa nijaay ca Haaraan ba merum Iis mi dal jox ko ndigal ni ko wala nga foofu nga takk fa soxna nga takk ci ay doom loolu nga ca takk kenn daal di ko tàggul sa baay mu tàggu baayam jox ko ci ndigal Yaaqub daal di génn dem Haaraan ca nijaay bi mu tuddoon Laabaan ca Iraq la nekk Haaraan ca Iraq la nijaay bi ñu ne ko mu dem fa mu ab diir di ko liggéey bi nag mooy can gi mu ko war a maye doom li ñuy wax comme yow it ñaari doom la fekk mu am ko ku mag ki moo tudd Liya doom ju ndaw ji tudd Raahil waaye mu ne ko doom ju ndaw ji laa bëgg muy Raahil mu waxanteeg moom ci juróom-ñaari at yu mu ko war a liggéeyal liggéey juróom-ñaari at nag mooy doon can gi mu koy maye waaye ginnaaw bu fa Yaaqub nekkee ba liggéey fa lu mat juróom-ñaari at nijaayam togg doom ju mag ji muy Liya jox ko ci guddi
soxna sànni ma waaye bi mu jaxasoo ñoom bi mu xëyee daal di ne man li ma lay wax waxuma la kii Raaxil laa doon lubat lu tax nga dama jox kii te Raaxil moo gën a taaru nijaay ni ko nun nag dañoo baaxoo wute maye bu ko ne te mën a nekk liñ baaxoo daal mooy mag ji moom mooy jëkk sëy bu fekkee nag bëgg nga ki ci des liggéeyaatal juróom-ñaari at mu may la wax nañu ni boobu loolu dagan na ci seen mbir comme liggéeyaate juróom-ñaari at mu may ko Raaxiil wax nañu ni Laabaan seen baay dafa may kenn ku ne ci ñaari doom yu jigéen yooyu ak jëbër lii mu may ko jëbër mu tudd Zulfa Raaxiil mu may ko jëbër mu tudd Bulha waaye ñoom ñaar ñooñi di soxna Yaaqoob kenn ku ne jaam bi nga yor danga koo mayaat Yaaqoob moo tax Yaaqoob mu am ñeenti soxna yooyu ci la ko yàlla wërsëgale fukki doom ak ñaar ñooy doomi Yaaqoob yi ñuy tudde al asbaat as-sibtu nag bu ñu ko waxee ci yahud yi mooy mi ngi mel ni al qabila ak giir ci arab mooy ñu bokk benn maam mi benn rek ملكت أحمد السنين كلي وخاد للفنون وثانني عن الأمين وجالبات الشقاء إلى تواق الافتراء لم ينح منطق انطراء فاتو سارة والله سري Sarra mi soxna si Ibrahim di yaay Isxaq moom mi nag bi muy faatu mi ngi am téeméer ak ñaar fukk ma nga faatoo ca Saam ci dëkku ñu wax Aljabaabira ci suufu si Kanaan ca Jabroon ñu denc ko ci suuf su Ibrahima jëndoon ngir bay Hajara moom ma nga faatu woon ca Makka fa lañ ko denc ginnaaw bu Saarata faatu nag la Ibrahima dencaat beneen soxna ca Kanaani yone di ko wax Xatuur bintu Yaqtaan Xatuur bintu Yaqtaan moom yi am na ak moom juróom benni doom Yaqshaan Zumraan ak Maddaan ak Madd ak Ashir ak Basho wax nañu ne Ibrahim dencaat na beneen soxna si arab mu ngi tudd Hajoon bintu Ahayb kooku it am nañu juróomi doom faatug sunu maam Ibrahim Sudiyu wax na ni Ibrahim dafa bari woon lu muy lele ay aw ñam lool bi suñ borom demee ba bëgg a jël ak ruuxam malakul mawti ñëwal ko bi muy ñëwit dafa yor melow góor bu màggat di dox ci yoon wi ak si di defe ko Ibrahim yabal ko am mbaam mu war bi mu ñëwee mu jox ko aw ñam waaye mu gis góor gi tàmbali lekk saa bu tibbee tibb bi mel lu mooy bu ko bëggee dugal ci gémmiñ gi yi saa mu dugal ko ci bët bi yi saa mu dugal ko ci bakkan bi yi saa mu dugal ko ci te bu waxee ba mu dugg ci gémmiñ gi ba mu ta àgg ci dënd ba day daal di génnewaat ci ginnaaw day génne ci suuf ga rek daal di génnaat te fekk Ibrahima dafa ñaanoon boroomam ni ko ñaan naa la nga bàyyi ma fi ba bu man maay sàkku nga rey nga bàyyi ma fi ma yàgg fi ba yokkat dund mooy li wala fi wax xanaa dund ba dund sàppale dar fekk mu ñaanoon boroom ni ko dama fi bàyyi ci àdduna ma dund ba man maay sàkku ci yow nga rey suñu borom may ko Ibrahim bi mu gisee góor góor yi ak melokaanam woowu mun ko awaa yow lii lu mu yow góor du lay def nii lu tax ngay def lii wala ñu ko xanaa ak mage rek Ibrahima ne ko yow ñaataat nga am mu ne ko man de am naa nangam ci ay at Ibrahima lim ati góor gi lim ay atam gis ni góor gi ñaari at la ko mage Ibrahima ne ko yow ñaari at képp dox sama diggante yow
mbaa du suma amee lu toll li nga am ci at damay mel ni nga mel waaw boo agsee fii ni ngay mel Ibrahima daal di ñaan suñu borom yàlla na nga ma jël yàlla na nga ma rey jëkk may àgg ci loolu ci saa say góor bi daal di jóg Ibrahima te moo doon malakul wax nañu ne Ibrahima barakatul mustafain sarra mujilatul limitfain wa kullama lam yanfain melokaanu Ibrahim alayhi salaam yaquudu li ilal jinaan noonu la meloon imaam Ahmad jële na ci Jaabir jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax ni dañ ma wan yonente yi ma gis Muusa mu mel ni kenn ci nit yi Chanua ngir Chanua ñu la gën a mel Isa bi Mariama ma gis ko waaye ma gis ni ki ma gën a niru mooy Urwa ibnu Mas'ud Ibrahim ma gis ko waaye ki ma gën a jege ci niroo daal mooy Dihya al-Kulabi Dihya bu ma daan wax def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na beneen xadis sax boo xam ne dafa wax ne bi ma gisee Ibrahim kam ma gën a niru daal boo nga ko bëggee gis xool leen kii ànd li ñuy jànge ci dërs yi ñuy jële ci xissa Ibrahim alayhi salaam dafa mel ni mooy sooroor bi suñu borom def yonente yépp di ci gindikoo jullit yépp di ci gindikoo ci waxtu wu mën a doon ci jamono bu mën a doon Ibrahim mooy ki melal dayo bi nga xam ni nit ku ne ci nga war a dox jëm te mooy xol bu laab xol bu sell mu melal ko ci waxin wu gàtt di ñaan suñu borom ni ko yàlla boo ma gàcceel bis ba ñuy dekkal nit ñi bis ba nga xam ni alal du fa am njariñ doom du fa amal njariñ kenn ku dul ku àndaaleel yàlla xol bu sell xol bu set kon setuk xol ak laabub xol ci bon bon yi ak bàkkaar yi moom la Ibrahim doon jëptaane mu mel ni nit ku nekkoon li nga war a jëkk a jànge ci xisat suñu Ibrahim mooy xol bu set ci ak bokkaale mooy lim jëkk a déclaré diggante mu ay nit waaye set ci bañ nit ñi set ci yéene ku ne ak nit Ibrahim ku ko doon melal da ngay wax ni ku rëy ab xol la wolof dañuy wax ni diw ku rëyub xol la boo doonee ku yomb te joxe dara waaye Ibrahim ku ko doon mel da ngay wax ni ku rëy ab xol la ndax ab xolam dafa daj nit ñëpp dafa mel ni dafa faboon jëmmam neseer ci neseer ko ci luy texeel nit moo xam nag ñu ko jege lañ ci mbokk wala ñu ko sori lañ is qaala li abiihi wa qawmihi maa ta'buduun ba muy wax baayam la waxat waaye ak nit boppam ñoo ko gën a jege Ibrahim ku xër la ci eggale aw yiw ak ci nit ñi ak sowee leen ci jaamu ay xëram ndax jaamu ay xëram dafay jéng ay xel ndax li muy jéngee am xel mooy dafa bari lu mu lay togg ci ay dépense yooyu dépensé du mel ni di jaamu xëram yi ci indi aw ñam di leen jox indi ak naan di rendi yépp doon loo xam ne dafay dem rek ci ay caaxaan wëlbati ko it doon luy merloo suñu borom Ibrahim doon ko xëroon ci soowee nit ñi ci caaxaan yooyu ñu doon dund xolam bu rëy moom Ibrahim tax na bu mën a gis baayam mukk rek muy taña ko ci biir réer moo tax mu waxanteeg moom waaye du ko baayam xuppee tëkk ko it lam ko ca tegal mooy salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi mooy man de jàmm rek bàyyi ko ci sama wet jëm ci yow man de sama kuddu jàmm rek la ràcc danaa la jéggalul sama borom kon jéggalul googu Ibrahima di jéggalul borom la muy tegtal rek mooy woote bépp ak sellal képp ku la ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu la doon woo ci ak njub boo juyoog ñoom rek ak noonu la ñu daal di fab doxale ko su diggante ñoom
waaye bu boobaa noonu boobu dootu doon ci noonu ngir yàlla waaye noonu ngir bakkan lay doon waaye nit ki amuk sellal am ci nit ñi yéene ju rafet am ci nit ñi yéene laa biire leen ba ci bu leen woo ñu gàntal ba ci buñ ko loree sax ci ay wax baa ñu lor ko ci ay jëf sax lu tee la mu leen ëmbaloon ci aw yiw dafay yokk waaye dara ci wàññi ko loolu mooy tekki sellal sa diggante sa borom. Ibrahim xolam bu rëy yóbbu na ko ci sëtam ñi war a satoo ci moom te buumu deret dox seen diggante mu bëggal leen ak kawe bëggal leen aw yiw ba du ko suñu borom mayee ak imaam ak njiit ci nit ñi dafa sàkku ni samay sët nag samay njaboot nag doo leen ci boolee qaala wa min durriyati ba ko suñu borom ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman dane ko wa min durriyati ak ci samay sët samay doom xolam bu rëy yóbbu na ko ci muy ñaan yàlla mu may ko muy taxawal julli ndax julli mooy li ëpp solo yoon li ëpp solo ci wu nit di jaar jëm ci borom waaye yemut ci sàkkul ko boppam waaye day sàkku ci sun borom it mu def ay sëtam ak xeetam ñu bokk ñu taxawal julli ñoom tam loolu mooy rabbi ij'alni muqiima salaati wa min dhurriyyati Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ak yërmande tax na mësta sàkk mbugal ngir ñu mbugal nit ñi koy moy waaye lam leen di wéer jëme mooy njëggalu yàlla ak yërmande moo tax ba mu leen gisee ñu jaamu ay xiram mu wax ak ñoom ba sonn mënu ca dara it dafa wax rek ni rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurun rahim yow xiram yi day réeral nañu ñu bari ci nit ñi waaye nag ku ma topp bokk ci sama njaboot rek ku am ci mooy it nag mën a jéggi leen ku am yërmande Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ci yërmande tax na nit lum yeyoo mbugal ba ci niti Lóot lu bon dañ daan def mu xam ko ak lam koy naqari ci xolam ngir lim naqari suñu borom taxut mu yéene leen nag mbugal di këpp ci seen kaw bu sañ rek yàlla jubbanti leen bu sañ rek ñu jub baax jaar ci yoon waaye kenn du leen mbugal moo tax bi malaayka yi ñëwee déclaré ko ni ko dañuy alal nit ci loolu mu dàggonte ñun dàggonte yu gudd loolu ñu joxe sa bopp ne Ibrahim la xalimun awwaahun loolu suñu borom melal ko ci ak lewet xisa Ibrahim dinañ ci jëlee bind ci ak njàmbaare waaw njàmbaare gi mooy ba mu waxanteeg ñoom waxi xel mu mel ni seeni xel daa gën a tëju ñu gën a sóobu ci la ñu doon jaamu dafa waat ci ni leen waat ci suñu borom ni leen seen xelam yépp naa ci def ay pexe wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin waaye mi ngi joxe wàlla ab bind it ci wakiirlu ci yàlla Ibrahim ba muy def loolu yi sukkandikuwut ci mbooloo mu ànd ak moom sukkandikuwut ci ab arme sukkandikuwut ci benn ngànnaay waaye daf koo def rek sukkandiku ci kàttanu yàlla ak nag jox boppam yàlla lu ko ci fekk lu ko ci fekk baax ba ci biir xista bi sax malaayka yi ñu nettali ni Jibril dikkal na ko laaj ko ni ko ndax am nga aajo dañu ko bu dee aaje woo jëm ci yow di déedéet mooy wakkiir rek fab mbiram yëpp jëmbal ko suñu borom tabaaraka wa taala loolu ba tey bind la bu war a jàng ci moom muy def tawhiid ci ne nit ki buy wéetal yàlla daf koy wéetal ci lépp sukkandiku ci yàlla sukkandiku ci yaakaar yàlla bëgg yàlla ay pexe yëpp mu jël ko ci yàlla bañ a ragal dara lu dul yàlla danañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu bopp ngir loolu yi dafa mel ni bakkan doon jaar waaye noonu lañ ciy jàng it walanteeru ci sa bakkanu doom mooy digal bi ñu ko digal mu rendi doomam mu ànd ci ak xel mu dal ak lool fas yéene def ni ko noonu ba tey ñun dañu war ko jàng ci xisa suñu ñu walanteeru ci sa bakkan diine jàllal la walanteeru yëpp ci sa njaboot waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it doom ji lan la ko wax yaa abati fa'al maa tu'mar kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ne ñaari wàll yëpp taxawe nañ ko muy way jur mu nangoo topp ndigalul boromam ba bu ci rey doom waree mu rey ko waaye doom ju topp ndigalul way juróom jàppale ko ci ndigali yàlla yi
ba bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe bind boobu te woon nañ ko lool ci jamono bii nu toll ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen ñoo fi yàlla yi ñëpp mu bari bu leen jaamu wala bopp ñu néew ci mucc waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe ak bind ci yërmande ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rek ci di leen woo ci yàlla waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum yàlla waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si kon Ibrahim li tax suñu borom tànn ko def ko xarit borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tàbbal ci safara joxe na alalam jeexal ko ci gan naka noonu doomam mu nangu koo joxe ñu ci rendi ngir jëm yàlla kon loolu mooy yamukaayu rafetal moo tax suñu borom def ko mu imaam ci nit ñi ñu jaay ay nit ñi si imaaman ngir nattu na ko natt yëpp mu mate wattaxada allahu ibrahima xalilan xool mu xalam gisu ci dara lu dul bëgg boromam mu jàpp ko ak digal yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko an ittabi millata ibrahima xanifan Ibrahim kon boole na ñaari xeeti jaamu yàlla yi ndax jaamu yàlla bi ñuy wax ne dafa yaatu dafa am jaamu bu ñuy tudde al ibadatu sha'airiyya te mooy julli ak woor ak sikar ak yu demee ñoom waaye dafa am beneen jaamu gu ñuy wax al ibada al ibada taamuliyya mooy jaamu yàlla ak jëflante te mooy la ci jëkk mooy asaka mooy nangoo génnee asaka ci nit ñi la jëm ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yëpp bu ñu xoolee su maam Ibrahim ñaari yooyu yëpp danañ ko jàng ci moom muy jaamu yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante si borom waaye ak jaamu yàlla gi aju sa diggante ak nit ñi ni mu yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul yàlla noonu la leen yërëme am ci ñoom yéen ak tab booy fab alalam it di leen ko jox dañoo wax ne dawul lekk mukk ndara bu dafa wari gan ba gis ko bokk ak moom rek di tasaaroo nag ñu di ko gis ci wooteekati diine léegi yi mooy taxaw ci ay mimbar di wax baa ngay def ay conférence di waaraate baa ngay bind ay téere moom mën nañ ko dañu wootee ci yàlla xeetu woote wane waaye nag saabu ak fakku ci ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jotaay yooyu léegi loolu mel ni seen ak ñu daal tukki mbégte ñëpp day daal di soppi ko doon mer jotaay yëpp daal di soppi loolu yëpp kon jot na ñu jàngee ci suñu Ibrahim ñu woote wàllu tawhiid teewuta jëfandikoo jëflante ñi nga xam ne mooy rafetal diggante danañ jàng ci xisab sunu Ibrahim ni ndekete tawhiid ak wakiirlu ci suñu borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna ndax bi muy gàddaaye Palestine di dem Misra dañu wax ne la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofu nekkoon bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ luñ dunde jur gi amatuñ luñ lekk moo sabab mu gàddaay ngir gëstu ji ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak biram jaamu xëram nag moom la Ibrahima déclaré woon guerre boobaag léegi mat na fanweeri xarnu ak juróom-ñaar ci boo koy nattale fanweeri xarnu ak juróom-ñaar junni at ak juróom-ñaar waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon te déclaré wu ci jaww ju mu mën a doon ba ci jamono bii nu toll muy année 2000
jamonoy xam-xam di jamonoy leer ba fi nu toll rek jeexiti xëram mu ngi des ci xeli nit ñi moo xam nag yëg nañu ko ñoom ñi koy def wala ñu ñàkk ko yëg alquran mi ngi tudd ñaari illa yu taxoon jaamukati xëram yi di jaamu xëram ba ci jëkk mooy roy mel ni gumba bu topp ci ginnaaw dara rek Ibrahim ba mu laajee ay nitam ne lu ngeen di jaam ñu ne ko ay xëram la ñuy jaam daf leen laaj ne leen ndax xëram yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor mu mel ni dañ ñaa déleen ne dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def waaye gis ñu yenn ci yoonu wax loolu yi boo fi mu toll mbooloo ngi dund ci ay xeet yu bokkul la ñuy dund lépp weesuwul ñii lañ fekk suñuy bàyyi ñu ko def waaye ci benn segg te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon bu ko xamee mu dëppoo akum xelam mu segg ko ba xam la muy jàpp wala la muy jàpp mu teg ko fu leer fu bokkut ak ni damaa fekk rek suñu wéy ma di ko def waaw ilab ñaareel bi taxu ñuy jaamu xeram mu leeral leen ko ba tey mu jaar ci làmmiñu sunu maam Ibrahim innama taxattum min dunillahi awsaana mawaddatan baynakum fi hayaati dunya mun leen yéen xeram yi ngeen jaamu jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy waaye dangeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ci yàq formalité képp leen jublu waaye jubluwu leen ci kon loolu boo fi nu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas amuñ ca genn jàppale biir bu weesu ay formalité nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund ñu bëgg rafetoo ak ñoom bëgg cofeel gi doxul seen diggante dara bañ ci waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca loolu ba tey nit ñi war nañ ko jël bind xool ñu soppi melokaan yi ndax dafa yàq ab société di yàq diine di yàq àdduna di yàq nit kon loolu mooy li ñu jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab Ibrahim bala maa jeexal ma dugg ci xisab Luut ibnu Haaraan ndax Luut moom tam bu tuddee xisa Ibrahim foog nga tuddaale ko ca pegg ba ngir mooy kii suñu borom saxal ni Luut dafa gëmoon Ibrahim Luut mooy kan Luut ibnu Haaraan ibnu Taarix di doomi mbokkum Ibrahim muy doom la ci Seydina Ibrahim waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca Madinatu dëkkub Harraan ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexub Dijla ak Furaat foofee la toxoo woon ñëw Filistin ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jot a gëm te ña ko jot a gëm it Luut moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon Ibrahim ànd ak Luut ñu demit Misra bañ demee ba Palestine ba defa gàddaay dem Misra ñoo àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine bañ demee ba mu woyof ba bekkoor boobu woyof lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi ànd ak yor jur bu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox waaye bi ñu ñibbisi Palestine sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñii sàmmal Ibrahim ak ñii sàmmal Luut Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si mu Luut ngir juye yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko moo tax mu wax Luut ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb fu la gënal rek ci diggante sa fee nga féete fa Luut tànn Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk muy Saddoom ak Amora Luut dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore doonoon ñu yéefare doonoon ñu ñaaw jikkoo doonoon ñu ñaaw aw doxin
ndax dañu daan def li wala fi tuddee addu kalpe mooy di kar nit ñi ci yoon yi di nangu seeni alal seeni penc yi ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari yu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokkul ci la bokk waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi mooy liwaat te mooy góor muy doyloo góor di sëy loolu moo sabab suñ boroom yebal fa Luut ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandikuloo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf Luut woo na nitam ñooñu ci ak gëm yàlla ragal loo leen it mbugalum yàlla soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf di leen it yonente laa bu jóge ci seen borom seen borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem wattandiku leen mbugalum yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen dara rey àdduna sama yool yàlla moo ko yore te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko di def ay ñaawteef ci góor ñi bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna ni leen man de xaw ma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen ni leen yéen di ñu jéggi dayu ci mooy bii ngeen ko yàlla toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool te ñaawteef bi mooy ñu tudde ak liwaat te mooy góor guy sëy waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara lañ ko tontu daal mooy yedd gii nga nu yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñu dëkk bii loo tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaaw li ñaaxul te dañ loolu yi la suñu borom di nettali ci aay yi kaddabat qawmu nuuhin al-mursaliin إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين ما يخلق التقول والله على waaye mu mel ni nit Luut ci jaxasoo bu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw waaye yemuñ ci boobu rek de am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi di addu kalpe nit ñi way tukki ñi leen dogale nangu seeni alal ñaawteef yooyu nag la boole yëpp ñaawlu ko moytandiku loo leen mbugalum yàlla waaye rek ñu continuer ñoom ci seen kuréel ba dañoo mujj sax ni lool bu fekkee lii ngay wax dëgg la lii nga nuy koppi ci ay mbugal andi ko loolu mooy li alquran di wax ne wa luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum la taatuuna alrijala wa taqta'uuna alsabil wa ta'tuuna fi naadikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu i'tinaa bi'adaabillahi in kunta min as-saadiqin biñ demee ba wax ko loolu nag Luut amul mel ni pexe waaye suñu borom moom ma nga ci ay pexeem malaayika yi nag ñu ngi ci yoon wi jëm Sadom sa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadom ca niti Luut yi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore ñu ñëwee foofee dañ ko bégale nguur su am xam-xam te mooy Isxaaq bokk nañ ci dañ ko xibaar it ne ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci nit Luut war leen a alagi dañ ko waxee loolu Ibrahima dafa seenewu bi mu xamee ni malaayka yi dañoo jëm ca Sadom ngir alagi leen mu doon werante ak ñoom werante yi gudd werante waa Alxuraan tudd na ko
waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ñoom ñu leen waaw ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat ñetti téeméeri jullit nekkee da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen bu fekkee ab dëkk ñaar téeméeri nit dafa di ay jullit ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen waaw ab dëkk bu fa ñeent fukki jullit nekkee ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen fukki jullit ak ñeent buñ nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ñu leen ab jullit benn jullit képp bu nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet ñu leen inna fiihaa Luut ma nga fa waaye ñu ne ko ñu gën a xam ne ma nga fa danañ ko génne moom waa këram waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko teem loolu Alxuraan di wax ni walammaa dhahaba an Ibrahima ar-raw'u wa jaa'athu al-bushraa yujaadilunaa fii qawmi Luut inna Ibrahima la haliimun awwaahun muniib malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen gënal nihayatin man qabila umri ala man asbala bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut léegi nag ñuy wàcc doon gani Luut kon malaayika yi noonu lañu bàyyee Ibrahim daal di jëm ca dëkku Sadum wàcc ci Luut doon ay ganam waaye ñu umpule leen nag xamut ñooy ñan waaye mu seenewu lool ci dëkk yi ñu dikk ndax dañu doon ñu taaru doon ay xale yu góor yu taaru waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi te xam na ni it moo leen war a aar loolu tax mu wax ci xelam tey day bis bu tar la ci moom bis bu metti la Abu Hamza as-Samali wax na ni wax nañu ni mandarga mi doon dox diggante soxna Luut ak nit ña bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom bu ko mësaan wax dañu di woo ci ñaawteef boobu yi ñu ko def ci nit yi ci gani Luut jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw daal di ñëw bu gaaw mooy ne Alxuraan di wax ni fa jaa'ahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat Luut bu ñu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw képp mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ bu ngeen bëggee ma may leen moo gën ngeen di def lu ñaaw di ci gan baatu haula ay banaat yi am na ci borom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yëpp la ci jublu ndax yonent ko ni mooy bàyyu aw xeetam kon xeet yëpp la ca jublu waaye rek ñoom itam ñu ni ko yaa ko tey ni loolu tax nu liñ bëgg xam nga loolu ni leen man de bëggoon naa nit ku amul xel nekk ci yéen ba xamal leen lii ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ak xalaat bu rafet waaye bi ñu ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle Luut waxante ganam ñooñu nag ni leen dansé bu rëy de mi ngi mu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan bu ma mën a xeex ak ñoom du ma jaaxal ndax man dinaa jànkuwante ak ñoom ba ma amoon ak biir ba mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen woon ñu jàppale ma lu jaral ma xeex ak ñoom waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom lay dimbandikoo ngir aar leen ba tax na day amul yenn pexe ci jànkuwante ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen. la Alxuraan di wax ni walammaa jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wa daaqa bihim zar'an wa qaala haadhaa yawmun 'asiib wa jaa'ahu qawmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qablu kaanuu ya'maluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaatii hunna atharu lakum fattaqullaaha wa laa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid qaaluu laqad 'alimta maa lanaa fii baladika min haqq wa innaka lata'lamu maa nuriid qaala law anna lii bikum quwwatan
aw aawi ila ruknin shadid baatu aw aawi ila ruknin shadid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na yàlla yaram Luut ndax ñu wéeru woon ci ponk bu dëgër lañ ko yàlla mbugalum yàlla ci niti Luut mu fassiroone yi wax nañu ne Luut bi mu aaree aar nit ñi tere dugg di jañante ak ñoom bunt bi ko tëj di jañante ak ñoom ba pexe amatul ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam mu waar leen ci ginnaaw bunt bi waaye dégguñu waaraate wa ba mu demee ba xat nag malaayika yi wax ak moom feeñu ko ni ko yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka dañ ko leeral leen ne ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ duñu agsi ci yow bul ci dara Jibril dafa daal di génn daal di fab mel laaf mi am ko lépp leen ci seeni kanam ñu daal di dumba di làmbut di tañaxu ci miir yi di delluwaat fañ jóge woon moom la alxuraan di wax ni wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasnaa a'yunahum malaaka yi ne ko duñ mën a agsi ci yow duñ la lor duñ la gàcceel ci nun it ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi bu kenn gestu ci yéen bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu kon mooy walaa yaltafit minkum ahadun mooy danañ musal ñëpp waaye nag illan ra atak ba mu des sa soxna si day moom comme daf laa war te bokkut ak yow gis-gis xam te yow ci diina jàppale yéefar yi kooku moom du génn ànd ak yow ndax lii daal ñëpp dana ko def te rendiw bi ñu am ak ñoom mooy suba te suba innama maw'iduhum as-subh wa laysa as-subhu bil-gharib sun borom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf ak ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu ay doj yu dëgër yoo xam ne da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo doon mbugal mu bàyyi ko ci suñu borom jëm si dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk wax ne ñun matoon nañ ñeenti téeméeri nit am ñu ni mat nañ ñeenti junni nit ak la fa nekk ci ay ndundat ay baahima ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak i bërëb yooyu yëpp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan ba malaayka yi di dégg sabuk seq yi di dégg bawu xaj yi mu jàllar bi ko bu jàllar bi mu jiitu ñu tofal leen ay dëkk wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil mooy dëgg bu dëgër wa am doon béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayyit am nañu ko waaye bu xayratu Luut ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexiit yu bokk ci jeexiti dëkki nit ci bopp هدم ربي بنا دري ونحم ربنا bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëfi niti Luut alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi ndax melal na leen ci jalgati bal antum xawmun aaduun melal na leen ci ak réer bal antum xawmun tajhaluun melal na leen ci ak ëppal na leen bal antum xawmun musrifuun
ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation teewul ñuy dégg ci dëkki occidentaux yi ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor jigéen mën a denc ca jigéen mu doon kiima lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngleen wedd ko mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabiila melal googu mu leen melal ni ñoo baaxima yi ñëwal mbaa ñu yées baaxima yi fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel àgg na ci yemukaayu civilisation ci la dëppaate ba yées baaxima yi mooy luwaay yooyu nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne ñuy topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu la du ñun dëgg la mel ni ay jaam yu leen di jaam jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ne la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa min xalfihi topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii luwaay yooyu ñu ngi romandaat di ñëw ñun yëpp war nañu bàyyi xel li ciy topp danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaram doomu aadama lor yi société bi mooy jigéen duutu amati góor gi du amati doom ndax jigéen mooy am doom góor du am doom bu ñu demee ba jigéen mën a yem ci jigéen góor mën a yem ci góor loolu la muy tekki mooy bëgg a jeex xeetu nit ci kaw suuf waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram li ci gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñu borom bindaale doomu aadama te mooy anticorps yi dafa leen di rey liwaat te mooy jëf-jëfi nit loolu dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey loolu mooy tawat sida ji tasaaroo ci àddina bi te gis nañ ni sida mu ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel bind la bu ñuy jàngee ci xisab Luut ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñii jëf jooji alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu yi waaye wax yi it jubluwu ci dara loolu bëgg mooy ta ndikaloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu jëfee lu mel ni la ñu doon def Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf ñu taw ay doj ci seen kaw kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mbooleem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu yi waxuma la fàggu bi waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek dansé ngi ci biir ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn ndax mbugal ba bu xasee bay ñëw ñëpp ca lañ ba ca baahima ya ak dundat yi sax lépp lañ jàllal génnoo soxlaatuñ seen dara te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Loot ak la leen dal ba noppi da caa teg ni wa maa hiya min az-zaalimiina bi ba'iid mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi jamono bu ne lu mel noonu mën na leen def maa ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd ñu jékki-jékki ne daanu na te xam dafa daaneel lañ ca ferewoon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel loolu damaa ragal ni bon yii di am ñëpp ni ci cell ñu ne daganal ko ba noppi avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp ci seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem waat na yàlla ñaan lépp dañ ko teg ci suuf gëm seen bopp ba def yàlla wujj jàpp nañ ni ba foofu yéen Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lesi yumiit ñoom daanaka àgg nañ ñoom
itam ci di wax ne ana uhyi wa umiit waaye nag jullit bu ne rek na bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lam ca jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ñi lañ amoon te lu baax may leen ko yoon boobu mi ngi fi saa boo ci jaaree lu baax loolu jomb la waaye ñu bon li muy leeral nit nag nga xam ni lu bon loolu ñu daan def doonul lu dañ doonul lu jomb te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori ñaareel ba it ñu war cee jànge ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet la gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa waaye du càgg yooyu képp ñuy ñaawte fi jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiyaa yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am yeneen ñaawte fi ñu sos di ko dund alxuraan mën na ko bañ a tudd maa ab junni képp fi ñu tudd yëpp nag yu bon la yoo xam ne buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cee fekk jamono bi ñu toll gerte tasaaroo na lool ci adduna bi kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal yaa ngay seet noo dekkaale nit ñi naka noonu ñi nga xam ne borom yi doole lañ di takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñi néew doole di jàll gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ne daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal nga xool poste bi di bëgg a daanu te ñu ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu wax ne ñooy saytu nit ñi lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay ñu fab nag tegandaay yooyu jàm bu ne di ko teg nit ñi muy gën a diis ci baal doole te ñu xam fenn fu ñu koy lijjantee ñu xam fenn fu ñuy wéeru nañ xam ni sunu borom ñu ngi gis yëpp te bu mbugal ñu xasee ba ñëw du bàyyi kenn loolu gën a bu ne nañ koy bàyyi xel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yu ñu war a teg kuy jëfi niti Luut mooy man wajadtumuuhu ya'malu amala qawmi luutin faqtulu al-faa'ila wal maf'uula bihi loolu Ahmad ak ashaabu sunna ñëpp bokk na ci ne ko borom xam ne dégg na ngeen imaam Shaafi'i ak Ahmad ñoom gis nañ ni kiy jëf-jëfi niti Luut dañ ko war a jam moo xam sañe wala sañe wut imaam Abu Hanifa moom gis na ni kiy jëf-jëfi niti Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj bu kawe mu sànni ko dana ko fab ay doj xalabaat ko ñu ko defe woon ci niti Luut ndax li seen doon wax ni wa maa hiya min az-zaalimiina danañ ci jàng ba tey défendre gan xisab Luut danañ ci déggee danañ ci jàngee bindu ni gan dañ ko war a teral dañ ko war a aar dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm yàlla bépp bés day ci nay teral gan ak aar ko teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu yi di taxawal foofu dars bi te xam ne li ñu fi jàng jamono bu nit mën na cee jànge lu ko ëpp waaye li ñuy nekk xissa yi ci ni ko borom wax ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci télé di ñu mën koo déglu ngir mën koo jëriñ mën cee am ay xalaat di ñaan yàlla defal ñu ak topp defal ñu ak